asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek comme d'habitude yow mi doog a seetaan vidéo bi wala ngay doog a tomb suñu seen dañ lay wax rek nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën a recevoir suñu ay yeneeni vidéo tey nag dañ leen di andil ay lenn si xamante ne si ne soppite yi xamante ne si ne moom la WhatsApp indi te kii ko moom mu publier si page Facebook muy Mark Zuckerberg dana remarqué ne dafa publier si benn compte Facebook am mu fay wax ay décisions yi xamante ne si ne daan ko jëlaat si plateforme boobu di WhatsApp te mu xamante ne si ne lu ñëpp doon xaar mu nekk tamit lu am solo yoo xamante ne si ne jël na ko ay décisions yoo xamante ne si ne ay soppitu yoo xamante ne si ne daan ko amal si plateforme boobu application boobu di WhatsApp muy Mark Zuckerberg moo la xamale si publication boobu mu def si benn compte Facebook am ba tax na coppite yooyu ñu bëree bëri doon nañ ko xaar coppite yooyu dañ ko daan gis si yeneen plateforme yi si mel na ay Instagram ay d'autres yeneen application xamante ne si ne daan fa daan gis yooyu te ñu bëri mën naa ne monde bi ñu si bëri dañuy utiliser WhatsApp te ñu bëri dañ doon bëgg yooyu di am si WhatsApp bi mais dañ ko doon xaar ñëpp ba tax na rek si nouvelle mise à jour yi wala nouvelle fonctionnalité xamante ne si ne am na si WhatsApp bi yooyu nag mooy yan yooyu boo ko gisee mooy léegi mënatoo capturer maanaam ngay wax ak nit ay message yi ba mu yàgg nga capturer ko di ko envoyé léegi WhatsApp jël na si benn décision bu xamante ne si ne dootoo mën a capturer ay message ni di ko envoyé nit ki wala dara na loolu tamit day dellu si confidentialité na day gën a amal WhatsApp bi sécurité ba tax ne da ngay am sécurité bu baax a baax léegi loolu am na si ba tax ne kenn dootul mën a capturer ti ay message quelques messages xamante da nga doon écrire nit ba mu yàgg nga capturer ko loolu bëri na ñu si ami problème nga capturer ko envoyé ko keneen ak yoon ba tax na loolu tamit Mark Zuckerberg publication boobu si Facebook amaale na si quoi beneen bi tamit mooy boo envoyé nit ki message bu la neex mën nga ko supprimer bu njëkk boo ko doon envoyé bu weesoo ay 7 minutes yooyu jëm kaw rek dootoo ko mën a supprimer mais léegi heure boo ko envoyé ak lu mu yàgg-yàgg heure bu la neexee rek mën nga dem nga supprimer waat sa message te day dañ si moom par tout le monde quoi boo ko supprimer day dañ si yow dañ si moom heure bu la neex bu njëkk nag boo ko daan envoyé nii bu matee ay 7 minutes wala du diir bu gàtt rek boo ko bëggee supprimer dootoo ko mën a supprimer si yow rek lay dañ dootul def tout le monde mais léegi si nouvelle mise à jour yi nouvelle fonction bu xamante ne si ne am na si heure boo ko bëggee supprimer rek da nga koy def bu amee 24 heures wala 2 jours 3 jours ba une semaine un mois heure boo ko bëggee supprimer boo ñëwee da ngay def supprimer tout le monde mu denc si moom denc si yow loolu tamit yaakaar naa ñu bëri doon nañ ko xaar te soxla nañ ko bu baax a baax tamit si WhatsApp bi en plus beneen bi tamit yow yaay xool boo nekk en ligne bu la neexee tamit mën nga kaa masquer ba kenn dootul xam ne yow yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne loolu tamit ba tey si confidentialité da si am ba tey loolu lépp day aju si ay confidentialité xamante ne si ne mi ngi si biir WhatsApp heure boo nekk en ligne bu la neexee kenn du ko xam bu la neexee kenn du ko xam en plus heure bu la neex rek mën nga kaa nekk en ligne te boo ko masqué koo bëggul mu xam ne yaa ngi en ligne rek du xam ne yaa ngi en ligne te boobaa tamit yaa ngi mën di connecté tamit nu mu la neexee quoi loolu lépp nemmeeku nan ay nouvelle fonction te xamante ne si ne mi ngi si biir la yow mi xamante ne si ne nag yaay utiliser WhatsApp bu fekkante ni amagoo ko rek da ngay dem nga sa App Store wala sa Play Store nga def mettre en jour sa application bi bu ko defee fonctionnalité yi xamante ne si ne dolli ko ne bépp bu dolli ko si WhatsApp rek boobaa yow da nga siy daati mën a am quoi fonctionnalité daal lan xam ne kii di Mark Zuckerberg moom la publier woon si benn page Facebook ba tax na ñëwoon di ko partageante ak yéen rek voilà j'espère que ne gars yi leer na te képp ku si am benn question rek wala te lépp loo si jaaxal rek nga def ko si commentaire yi xanaa rek di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax te partage si vidéo yi di ko amee ndax moo ni gën a mën a jàppale si seen YouTube bi bu fekkante ne gan nga rek abonnel te nga bës cloche notification bi ndax nga mën a recevoir suñu ay yeneen vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah